salaamaaleykum mboolem internet Buzz SN TV tënku xibaar yi mu ngoog tënku xibaar yi dañ koy door rek lu ñeel wàllum religion wala sax génnub àdduna ki nga xam nag moom mooy Serigne Moustapha Saliou Mbacké ginnaaw bi nga xamee ni moom moomu doom la ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Mbacké ni ki baax ki démb rek ci dibéer bi la daal di noppaliku ni ki tey rek lañ ko daal di saraxal fi nga xam ne moom la daal di dëkk muy fële sa diwaanu Daaru Xudoos ni ki baax ki démb rek bés bu mu daal di noppalu rek lañ ko daal di denc si juma yow Touba ci bërëbu ki nga xam ne moom mooy waajuram bu góor Serigne Saliou Mbacké ni ki démb rek gis nañu ko ci mel ni njiitum réewu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay posté daal di masawu communauté mouridisme si ñetti des yi nga xam nag moom la ñu daal di nemmeeku ci biile diwaan bu ko njëkkee nag moom mooy xalif bu Daaru Xudoos Serigne Anta Niang waaye tamit ku ci daal di topp it moom mooy xalif général des Baye Fall moom mi nga xam ne it niki fan yu ñu weesu rek la daal di génn àdduna fu mu toll nii nag bu ko daal di mujj it ñuy ñaan mu gëj fi lool mooy ki nga xam ne it moom mooy Serigne Moustapha Mbacké moom mi nga xam ne nag doom la ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Mbacké nekkoon fi xalifa général des Mourides niki barki démb rek la daal di noppali ko jamono ji nag daal di nañu gis ñu bëri ci autorité yi ñi ngi daal di wéyandi di daal di posté ngir daal di méttitlu boobulee xibaar bu tiis bi xam nag moom moo daal di dal ci communauté mouridisme ginnaaw bi nga xam ne njiitum réewu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ci àddu daal nañuy nemmeeku it ku ci mel ni Amadou Ba moom mi nga xam ne it moom moo daal di jiite coalition Jàmm ak Njariñ bokkoon ci élection présidentielle yu ñu daal di weesu nekkoon deuxième position waaye tamit daal di bokk it ci député yu 15e législative yi jamono ji it moom it tamit daal dinay posté daal di massawu wala sax daal di jaale ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha Mbacké waaye tamit daal di jaale képp ki nga xam ne it bokk nga ci communauté bu mouridisme waaye tamit kuñ ci daal di nemmeeku it muy Moustapha Ndiéké Sarré moom nga xam ne it moom mooy ministre de l'éducation nationale moom itamit daal dinay posté ab bataaxal ngir daal di massawu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo daal di nekk ci diwaanu Touba. bu ñu jógee ci boobule xibaar bu tiis dañuy daal di wëyandi daal di àddu it ci wàllum politique ginnaaw bi nga xamee ni niki dibéer bu ñu weesu mu yemook fukki fan ak juróom benn ci weerum février ci waa RTS suñu naatongo daal di invité ki nga xam ne it moom mooy Al Aminou Lo moom mi nga xam ne nag moom mooy ministre secrétaire général bu gouvernement ci loolu it mu daal di àddu it ci jeexintal bi nga xam ne nag wala li nga xam ne nag moom mooy wàllum économie bi nga xam ne nag moom la ñu daal di gis ni daal dinay ndërmeelu lool fi nga xam ne nag moom mooy diwaanu Sénégal ba tax na it moom moomu daal dinay àddu ci matuwaay yi nga xam ne nag moom la ñu bëgg a jël muy wàllum daal di wàññi nag li nga xam ne moom mooy salaire yi waaye tamit daal di àddu it ci yeneen mbir fu mu toll nii loolu daal di suscité ay réaction yu bëri ndax ku ci mel ni Abdoulaye Mbaye moom mi nga xam ne nekkoon premier ministre si régime Macky Sall moom moomu nag daal di nay addu it tamit ci li nga xam ne it muy moom moomu daal di addu it niki le 21 avril atum 2024 maanaam ñaar fukki fan ak benn ci weerum avril si atum 2024 moom moomu daal di na addu woon ngir ñu daal di jaay tamit li nga xam ni moom mooy avion présidentiel bi ngir daal di mën a yëkkatiwaat li nga xam ne moom mooy économie réew mi fu mu toll nii nag moom nga xam ni Abdoul Mbaye ab banquier la jamono ji it mu daal di addu ci yooyu les matukaay fu mu toll nii daal di addu it ci yooyu les réaction daal di xam ne ni fu mu toll nii nag moom moomu ginnaaw bi nga xam ne daal dina addu woon ci ay solution ba tax na ñu bëri daal di koy attaqué fu mu toll nii nag daal dinañ ñëwaat ci avion présidentiel bi nga xam ni moom la àddu woon ngir ñu daal di koy jaay fu mu toll nii nag daal dinay xam ne ni du loolu dong moom moo daal di mën a sauver waa diwaanu Sénégal. bu ñu jógee ci boobu le xibaar dañuy daal di demaat ci beneen muy waa SAMES maanaam ñi nga xam ne nag ñoom ñooy syndicat yu daal di ëmb médecin yu nekk fi nga xam nag moom mooy diwaanu Sénégal ginnaaw bi nga xam ne ni ñoom ñooñu daal dinañu xam ne ni ki tey rek la ñuy daal di tàmbali ab grève bi nga xam nag day daal di durée lu tolloog 48 heures maanaam ñaari fan rek la
boobu les grève bi nga xam ne nag moom la médecin yi daal di bëgg amal nag di daal di diire fu mu toll nag daal nañ xam ne nii lenn rek la ñuy daal di ubbi muy lu ci mel ni service urgence yi maanaam loolu donc la ñuy daal di liggéey jamono ji nag daal nañ xam ne nii boo gisee rek ñu daal di jël boobule matukaay daal dañuy gis ni fu mu toll nii li nga xam ni moom mooy secteur public bi dafa daal di néew doole te jamono ji nag jëluñu ci benn matuwaay si loolu nag ñu daal di ñëwaat ginnaaw bi nga xamee ni lu tolloog 44 000 agence bu santé la ñu daal di recensé si loolu nag ñu daal di nemmeeku lu tolloog 10 000 donc ñoom ñoo daal di nekk si service bu public bi ci ñooñu rek mun nañ ci lim lu tolloog 7 000 yi nga xam ne nag directement dañoo daal di impliqué maanaam ci wàllum santé la ñuy daal di yëngu de façon directe waaye nag daal di am ni it ñi nga xam ne de façon indirecte la maanaam ñi nga xam ne it ñoom ñoo daal di nekk ci wàllum administration bi ba tey ci wàllum secteur public bi fu mu toll nii ñooñu daal di tolloog 300 bu ñëwee nag ci secteur privé bi daal di nañuy xam ne ni lu ëpp 30 000 agents rek la ñu daal di yóbbu nag ci li nga xam ne moom mooy secteur privé bi fu loolu nag di daal di wane nag néew doole bi nga xam ne nag moom la ñuy daal di néewal doole hôpital public yi nga xam ne nag moom moo daal di nekk ci diwaanu Sénégal ba tax nag jamono ji ñi nga xam ni ñoom ñooy docteur yi nag daal di mer ba futu nag daal di xam ne ni seen ab grève rek ni ki tey rek lañ koy daal di tàmbali laata loolu rek daal di nañuy gis ni ñu ci mel ni enseignants yi tamit daal di nañuy taxaw temm ngir daal di xeex seen ak seen ab yelleef. bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di dem ci biirum Madiambal Diagne moom mi nga xam ne nag ab taskatu xibaar la ginnaaw bi nga xamee ni ab xeexoo wala sa ab riiro moom moo daal di am seen ab diggante ki nga xam ne moom mooy juge Souleymane Taliko ginnaaw bi nga xam ne nag boobule jafe-jafe ba tax na it ki nga xam ni moom mooy Madiambal Diagne di ab taskatu xibaar ñu daal di koy àtte daal di koy fas yéene tëj lu tolloog ñetti weeru kaso fu mu toll ni mën a doon joxe lu tolloog 500 000 amende jamono ji nag ki nga xam ne moom mooy Madiambal Diagne moom moo daal di defoon ab appel niki démb rek ci altine bi la daal di jàkkaarloo waat ak ki nga xam ne moom mooy juge bi mu daal di ñëw daal di àddu ni fu mu toll ni ak yelleefam nag dañ koo daal di caxatee ci boobu li jugement ginnaaw bi nga xam ne moom moo daal ne àddu ni nuñ ko waroon a dégloo wuñ ko waaye tamit dafa mel ni dañoo def lépp ngir daal di koy gën a suuxale jamono ji nag moom moomu daal di ci meex ba futu ba tax na it mu daal di woote ab appel bu nga xam ne ni ki démb rek la ko daal di amal ngir ñu daal di xoolaat boobule àtte bi nga xam ne it moom lañ ko daal di àtte jamono ji nag daal di nañ xam ne ni ki ñetti fan ci weeru mars bu ñuy jubali rek la ñuy daal di joxe délibéré bi fu mu toll ni nag mu mel ni ba tey rek ci première verdict bi mu mel ni rek dañoo daal di confirmer gëm boobule verdict bi nga xam ne moom la ñu daal di njëkk joxe waaye ni ki 3 mars rek la ñuy daal di joxe délibéré bi. bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di demaat ci beneen muy ab lit bi nga xam ni wala sax bëri bi nga xam ne moom moo daal di amoon ci diggante ki nga xam ne nag moom mooy Franc ak Ama Baldé daal di am ci dibeer bu ñu weesu fu mu toll ni nag ñu daal di àddu woon ci ki nga xam ne nag moom mooy Babacar Diagne moom nag ñu daal di andi lu leer nañ ci ay mbirum ginnaaw bi nga xam ne ni moom nag moom moo daal di faatu woon ci boobule affrontement si loolu nag ñu ci bëri daan àddu ni dañ ko daal di agressé jamono ji nag daal di nañu andi lu leer nañ ci mbiru ki nga xam ne nag moom mooy Babacar Diagne ginnaaw bi nga xam ne ni jamono ji rek luñ ci mën a wax rek muy ab xeexoo moom moo daal di am ci diggante ñi nga xam ne nag ñoom ñooy supporteru ki nga xam ne moom mooy Franc ak Ama Baldé ci loolu it ki nga xam ne moom mooy Babacar Diagne moom nag mu nekk militant wu Pastef ay atom daal di yemook fanweeri at ak juróom ci loolu it moom nag daal nañ xam ne jamono ji agressé wuñ ko benn yoon waaye ginnaaw bi nga xamee ni ab xeexoo moom maanaam ab querelle moom moo daal di am ci diggante ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Guédiawaye maanaam supporteru Guédiawaye ak Parcelles Assainies jamono ji nag moom nag ay booru 21h daal di koy fekk fële sa Golf Sud ci noonu nag moom daan ñibbi fa li nga xam nag moom mooy Malika
plage si noonu nag la boobule xeexoo daal di ko fay fekk mu daal di ci bokk ci noonu nag lañ ko daal di jàmbee jamono ji nag ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi ko daan yóbbu fa li nga xam nag moom mooy hôpital Dalal Jàmm si noonu nag la daal di succombé ci ay blessure am jamono ji nag ki nga xam ni moom mooy autopsie bi daal di nañ koy def fële sa hôpital bu général bu Idrissa Pouye bu Grand Yoff niki tey si talaata ji jamono ji nag daal di nañu ubbi ab l'enquête ña ñoo ko daal di ubbi rek ñoom ñooy waa commissariat d'arrondissement bu Golf Sud. bu ñu jógee ci boobu bile xibaar dañuy daal di ñëwaat ci beneen muy ab lutteur bi nga xam ne nag jamono ji moom la ñu daal di teg loxo moom moomu nag di wuyoo ci turu OD ginnaaw bi nga xam ne nag dañ ko daal di arrêté fële sa Yëmbal Comico ginnaaw bi nga xam ne ni moom moomu nag daan na dem fële sa diwaanu Tivaouane ngir daal di rëcc moom moomu nag dañ ko daal di jàpp fële sa buntu fële sa bun village waaw fële sa Boun village ginnaaw bi nga xam ne nag daan dellu si jamono ji nag moom moomu fu mu toll nii dañ ko daal di teg loxo ci ay xeetu ñaawteef lu ci mel ni ab sàcc si ay moto Jakarta ginnaaw bi nga xam ne nag daal nañ koy teg loxo daal nañuy fekk ci ñoom lu tollook ñetti moto Jakarta yi nga xam ne nag jamono ji daal dinañuy jàpp ni dañ ko daal di sàcc jamono ji nag ab l'enquête lañu daal di ubbi jubali ko ci ki nga xam nag moom mooy OD. bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di dem fële sa diwaanu Mbour foofu nag ab xeexoo moom moo fa daal di am ci diggante benn xale bu góor ak benn soxna kooku nag soxna su sax amoon na borom kër ci noonu nag ginnaaw bi nga xamee ne daan xeex ak benn voisin si noonu nag la ko daal di yóbbu ci biti daal di koy simbi daal di koy door ba mu bëgg a dee finalement rek la daal di ñàkk bak la doomam ji nga xam ne nag moom la daal di ëmboon nag daal di ñàkk bakkanam maanaam dafa daal di mujjee def ab avortement ginnaaw bi nga xam ne nag ki nga xam ni moom mooy borom këru boobule soxna bi nga xam ne nag daal di nay def ab avortement moom nag muy ab maçon ngir daal di venger wu ci boobule réaction bi nga xam ne nag dëkkandoorom bi daal na koy ama ci noonu nag la moom moomu it daal di yóbbu soxna kooku it tamit daal di koy yóbbu ci biti moom it tamit daal di koy dóor ba mu bëgg a dee ci noonu nag la kooku it daal di dem ci commissariat bu ko gën a jege ngir daal di déposer ab plainte moom nag di wuyoo ci turu Ka Gassama ginnaaw bi nga xam ne daal di nay dem déposer ab plainte ci dóor bi nga xam ne nag moom la ko maçon boobu daal di dóor ngir daal di venger wu jabaram ji nga xam ne it moom moomu borom këram it moom moo ko daal di dóor ba seen ba kooku it daal di mujj def ab avortement ci noonu it la ko daal di yóbbu ci prison bi ginnaaw bi nga xam ne nag daal di nay janook ñoom daal di nay xam ne ni loolu nag ab vengeance la ginnaaw bi nga xam ne ni borom këram rek moom moo ko daal di njëkkee ba ki nga xam ne it moom mooy soxna moom rek daal di ci def ab avortement ci noonu it daal di xam ne ni dafa daal di fayeeku jamono ji rek ñu ngi leen di daal di déglu ba tey amaguñ ci àndeeguñ ci benn atte jamono ji rek mën nañu wax ni ki nga xam ne nag moom mooy plaignante bi maanaam ki nga xam ne it moom mooy El Gassama Ka Gassama moom it jamono ji mi ngi daal di laajte lu tollook 300 000 francs lu ñeel wàllum réparation jamono ji rek ñu ngi daal di xaarandi verdict bi niki ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum février. moo nga ka bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di dem ci cas de viol yi nga xam ne nag ñu ngi wéyandi di ko nemmeeku fi nga xam ne nag moom mooy di waanu Sénégal daal di ñëwaat ci ab fillette bi nga xam ne ay atom mi ngi daal di yemook juróom-ñeenti at ginnaaw bi nga xam ne ab mécanicien bi nga xam ne ay atom mi ngi daal di yemook juróom-benn fukki at ak juróom-ñaar maanaam 67 ans moom moo daal di violé xale bu jigéen boobu nga xam ne nag ay atom juróom-ñeenti at dong la daal di yem te kooku it muy ab doomu xaritam ci noonu nag ginnaaw bi nga xamee ni daal dina koy fekk ci kër yi si noonu nag la ko daal di yóbboo ci terrasse bi daal di koy sàkku ki nga xam ne it moom mooy magom bu jigéen rek moom moo ko fa daal di fekk ginnaaw bi nga xam ne it daal dinay amal ab yuuxu ci noonu it la ki nga xam ni
moom mooy waajuram bu góor gi daal di koy yóbbu sa l'hôpital bi finalement ñu daal di confirmer ni kooku nag dañoo daal di yegg ci kaw muy boobulee gone jamono ji rek daal di nañu ubbi ab l'enquête ginnaaw bi nga xamee ni daal di nañ koy déglu moom rek di boobulee mécanicien daal di ne avoué ni moom nag moom moo ko daal di violé waaye rek daal di xam ne ni lu ci bëree bëri rek eggu ci woon waaye rek daal di xam ne ni jamono ji rek da ko daal di andi ay leeral ci ni nga xam ni rek la ko daal di violé jamono ji rek daal di nañ xam ne ni fu mu toll ni ki nga xam ni moom mooy boobule mécanicien leen rek la daal di ñëwaat muy moom moo ko daal di violé waaye tamit daal dina ñëw ci anam bi nga xam ne rek la ko daal di sàkko ba tax ni it daal di xam ne ni mbir yooyu nga xam ne moom la daal di def tëji ko benn yoon waaye rek daal di xam ne ni fu mu toll nii rek daal dina koy regretter waaye tamit daal di xam ne ni fu mu toll nii dafa mel ni ab soox bi nga xam ne rek lañ ko daal di sànni maanaam dafa mel ni rek dañ ko sëriñtu aussi lu ma mën a leeral jamono ji rek daal dinañuy xam ne ni daal dinañ ubbi ab l'enquête jubali ko ci moom waaye fu mu toll nii rek lenn la ñu mën a wax muy mu mel ni dafay risqué lu tollook fukki atu kaso. bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di dem ci xibaar bi nga xam ne moom moo ko nara ndar keppe muy lu tollook fukki nit yi nga xam ne nag dañ leen daal di jàpp fële sa diwaanu Ngor ñuy jaay seen ab bopp ginnaaw bi nga xam ne nag ñu nuñ ko mën a duppe ay prostituée la maanaam ñi nga xam ne nag dañuy jaay seen bopp ñi tollook fukki soxna ginnaaw bi nga xam ne nag waa brigade waa gendarme bu brigade bu proximité bu diwaanu Ngor ginnaaw bi nga xam ne ñi ngi daal di wéyandi di amal ay opération si noonu nag lañ leen daal di tegee loxo ginnaaw bi nga xam ne nag jamono ji rek ci ajuma ji rek lañ leen daal di defeexe muy ajuma ju ñu daal di weesu si loolu nag ñoom ñooñu ñu leen di daal di topp ci lu ñeel wàllum non inscription sur le fichier sanitaire et social loolu nag di ay ponk yi nga xam ni wala sax mi ay charte yi nga xam nag dañ leen koy teg ngir ñuy daal di saytu seen ab yaram lu bëri ginnaaw bi nga xam ne nag ñoom ñooñu bokkuñu si fiche bu inscription sanitaire ak social loolu nag bokk na ci luñ leen di daal di toppe waaye tamit outrage à la pudeur jamono ji nag daal dinañ leen placer sous mandat de dépôt jamono ji rek ñi nga xam ni ñoom ñooñu nag ñi leen di juger su lu ñeel wàllum flagrant délit mu nga ko mbokk yi fii lañ yem ak yéen si tënkub xibaar yi di leen jaajëfal di leen jox dig daje ba suba incha allah.